liggéeykat ya nekk ca Maawu Rahmati jël nañ décision ni dootuñu verser benn dërëm kenn ku jege Sëñ Abdou Khadir Mbacké waaye li ñuy dajale daañ ko yóbbu ca banque ba directement jërë ngeen jëf ñi nga mbégte di leen siyaar bu baax yéen ñi topp seen ndongole Mourtala Gaye reetat ndoxum Touba waaye tam TH TV Touba xarasahallahu di kuréel yéelekaay gi leen di yëgal lépp lu xew ci wàllu xabaar yi ci dëkk bu sell bi di Touba rawat na ndoxum Touba Maawu Rahmati xam ngeen ni gannaaw jàppante fa amoon ba ñu dem ci sëriñ bi sëñ Mountakha Bassirou jëloon na ci ay matukaay ba wax ni nañu daal di dem te ànd liggéey nañu daal di dem tey waxtaan di liggéey ba ñu fa jugee nag neñ ca sensé dem nañ ca forage ba dajee ak Sëñ Abdou Khadir waaye boobu sëñ bi da leen a digoon daje waxtaan fileeg incha allah dil bu gàtt jàpp nañ ko fomm ko jàppatoon ko barki démb ci dimanche bi wala démb ci dimanche bi waaye nee ñu sëñ bi ñëwut yónneewut wootewut fommut réunion ba dañoo toog di ko xaar gisuñu ko maawu nag nee nañ biñ jógee ci sëñ bi liggéey nañ fukki fan yi ñu liggéey dañoo taxaw ne nañ ko seetlu biñ ko seetloo gis nañ ni xaalis dugg na fa bu takku waaye ana xaalis ba fan la dugg financièrement waxuñu leen fu mu dugg amul transparence te loolu bokk na ci ñu doon xeex moo tax ñu taxaw ni dootuñu verser kenn sëriñ bi benn dërëm waaye Maawu Rahmati am na compte dañuy daal di dem verser ca compte ba directement su fekkee nag keneen jaar na fa jël ko ca compte ba dugal ko feneen kooku dana indi ay leeral waaye ñoom dootuñu dajale ab dërëm di ko jox ak nit te nit kooku du leen rendre compte ni ñuy def mooy dañ koy jël yóbbu ko ca banque ba verser su ñoppee téye seen reçu bi ñu leen jox bu ko defee lay nekk ci banque ba nga xam ñoom ñoo ko fa dugal daañu ko xam waaye nag buñ ko jëfandikoo ki ko jëfandikoo moom moo amee ngir leeral waaye daal ci compte Maawu Rahmati lañ koy dugal directement waaye dootuñu ko jox kenn ku jege sëñ bi ñoom loolu la ñu wax waa Maawu Rahmati nee ñu nag tàmbali nañ liggéey bi mel noonu tey jii versé nañ ci compte bi loolu wax nañ ko ne tey jii versé nañ ci compte bi tey la bu set bu ñu xëyatee daañu versé ci compte bi waaye duñ ko jox kenn nee nag li nga xam leer na leen ci financement mooy pompe bi nga xamee ne mooy dem ci bassin yi doxal ndox mu neex mi day sëñ bi jënd na ci benn 150 000 loolu lañ wax ñoom nee ñu itam oto ndox yi muy tracteurs yi sëñ bi fay na leen ci 10 jours yi loolu moo dafa leer leneen da leer leen nee nañu leen financé leneen sëñ bi wax na leen financé na ko ba des 1 million xamuñ fu mu ko dugal te 1 million boobu te waruñu leen benn justification bi wane ni versé nañ ko ca compte ba loolu mooy tolluwaayu Maawu Rahmati waa Maawu nag lenn ci mbooloo mi nga xam ñooy collectif bi ànd ndax du ñëpp a ci ànd ña ca ànd ñoom loolu lañ wax ne foofu lañ toll nee na fépp fuñ tollaat daañ ko wax nit ñi waaye daal nii lañ fas yéenee liggéey ak moom ba ci fii lañ toll daal ba jëm bi jamono ñu xool ban taxawaay lañ ciy am jaa ngeen jëf